بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس. فقال: ازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد ما في عند الناس يحبك الناس. حديث حسن رواه ابن ماجه وغيره بأسانيد حسنة. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi ñëwaat ci sunu darsu tey ci xadis boo xamee ni xadis bu am solo la, xadis boo xamee ni Sahl ibnu Saad as-Saaidi radiyallahu anhu moo ko solo. mu nettali ni benn waay dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama bëgg nga tegtal ma jëf joo xamee ni su ma ko defee yàlla subhanahu wa taala dana ma sopp, waaye itam nit ñi daañu ma sopp. nga dégg ci ni saxaaba yi ni ñu ko yàgg waxe dañoo xëroon lool ci saa bu ne ñuy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xamee ni dana leen jëriñ ci àdduna ak àllaaxira, loo xamee ni danañ ci dund ci àdduna dund bu teey, dund bu rafet boo xamee ni dañ ca amee ngërëmal yàlla subhanahu wa taala, te buñ ca amee ngërëmal yàlla daañ ca am texe ëllëg ca àllaaxira te mooy borom bi subhanahu wa taala dugal leen aljanna. waaye itam ñuy xër saa bu nekk di laaj loo xamee ni suñu ko jëfee dana tax ñu dund ci àdduna dund bu teey, dund bu sell, dund boo xamee ni ay xat-xatam ak i metti metteem gën a néew lool, dund boo xamee ni dañu nuñ ko dund ak seen moroomu doomu aadama yi ñuy dund lool ci kaw suuf, ci dund goo xamee ni dana nekk ci jàmm, dana nekk ci naataange, dana nekk ci juboo, waaye itam dana nekk ci doomu aadama bi dund ànd ak dignitéem ba muy génn fi nga xamee ni moo di àdduna. moo tax saxaaba boobu ba mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko laaj ni ko: dullani ala amalin, dama bëgg nga tegtal ma ci jëf joo xamee ni ida amiltuhu su ma ko jëfee ahabbani llaahu, yàlla subhanahu wa taala dana ma sopp, waaye wa ahabbani nnaas, nit ñi daañu ma sopp. gis nga ñoom dañoo gëmoon ni nit ki lépp lu mu am ci àdduna, moo xam lu mu am ci digganteem ak boppam la wala lu mu am ci digganteem ak jaamu yàlla yi muy dundandool ci kaw suuf, wala lu mu am ci digganteem ak boroomam subhanahu wa taala, jëf moo leen koy may. moo tax ñoom saabu ne daaw ñu tag rek ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ñu nàngam, waaye dañ naan yonent bi tegtal ñu, wax ñu loo xamee ni bu ñu ko jëfee rek danañu am nàngam ak nàngam. loolu doomu aadama bi war caa jànge ni maanaam nit ki dafa war di liggéey, nit ki dafa war di jëf ci lépp loo xamee ni ëllëg daf caa bëgg am dara, daf kaa war a liggéey. nga xamee ni gis nga même sant yàlla subhanahu wa taala, yàlla mi ngi jàngale ci alquran ni sant yàlla du nekk rek ci làmmiñ waaye ci jëf la. moo tax yàlla subhanahu wa taala bi muy digal waa kër daawuda alayhi salaam, yonent bu tedd boobu, mu ni i'malu ala daawuda shukra, yéen waa kër daawuda maanaam sant leen yàlla, waaye cant yi rek na doon ci jëf. yàlla subhanahu wa taala bu la joxee xam-xam
sant gi nga ko war a sant ci xam-xam ba naam alhamdulillah neex na lool baax na lool rëy na lool am na yool lool ca suñu borom subhanahu wa taala waaye nag cant ga li ci gën a am solo moo di xam-xam ba nga jëfe ko waaye moo di xam-xam ba nga jàngale ko waaye moo di xam-xam ba mu def la nga doon ku maandu koo xamee ni booy atte da ngay atte la nga xamee ni sa xam-xam boobu nga jàng loolu ca la lay tegtal ni la lii kat ci la maandu nekk waaye bu la yàlla subhanahu wa taala dénkee ak wërsëg sant yàlla da nga war a sant yàlla ca wërsëg wa moo di nga jël wërsëg woowu di ko dépenser ci yoon yi nga xamee ni dafa neex yàlla subhanahu wa taala bokk ko ak njabootu yàlla gi dund ci kaw suuf nga xamee ni yàlla daf laa jox xañ leen te yow defaloo yàlla subhanahu wa taala lu tax mu jox la xañ leen waaye ñoom it defuñu yàlla loo xamee ni moo tax mu xañ leen te jox la yow waaye yàlla subhanahu wa taala noonu moo ko neex ci mu nattoo ko doomu aadama yi ndax joxe bi ci boppam ki mu jox yàlla subhanahu wa taala nattu na ko fa amma al insanu ida ma btalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akraman yàlla subhanahu wa taala nee na doomu aadama bi su ma ko nattoo nan laa ko nattoo mu ni fa akramahu wa naamahu bu ko teralee jox ko ay xéewal nee na loolu nattu la ko yàlla subhanahu wa taala tudde nee na boobu doomu aadama bi nag bu fekkee ngëm yàlla nekkul ci moom ragal yàlla nekkul ci moom lan lay wax fa yaqulu rabbi akraman danaan man kat sama borom jox defal na ma teraanga sama borom defal na ma xéewal daal di tëdd daal di jaaxaan waaye xamul ni loolu yàlla daf ko jox nattoo ko ndax dana ko delloo fa ko yàlla subhanahu wa taala sant ni ko mu delloo ko fa wala déet waaye itam wa amma ida ma btalaahu fa qadara alayhi rizqa fa yaqulu rabbi ahaanan waaye itam yàlla subhanahu wa taala dana nattu jaamam xañ ko wërsëg maanaam néewal wërsëgam nee na kooku tam yàlla subhanahu wa taala daf ko nattu waaye moom itam bu ñàkkee sago ñàkk xel ñàkk ngëm yàlla ñàkk ragal yàlla la muy wax rek mooy rabbi ahaanan man kat sama borom daf maa xañ sama borom dafa néewal sama wërsëg maanaam jàpp ni daal yàlla subhanahu wa taala daf ko bañ te yàlla nee na yooyu yaar yépp nattu la moo tax ñu xam ni jëf maanaam jullit dafa war a jëf ba ci sax li ngay lekk ak li ngay naan yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki lekkul lu gën li nga xamee ni moo ko ñaq liggéey ko ci loxoom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci benn xadis ni inna allaha yuhibbu al abda al muxtarif nee na yàlla dafa bëgg jaam boo xamee ni dafa am métier maanaam jullit dafay am métier jullit day nangoo sonn jullit day nangoo liggéey jullit day nangoo daan dooleem jullit day nangoo tuur ñaqam pour mën a am lu mu dunde kon daal ñu dégg ci ni maanaam jullit warul doon ku yaafus ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na al muminu al qawiyu xayrun wa ahabu ila allahi min al mumini daif nee na jullit bi nga xamee ne dafa dëgër am kàttan am itte sawar nee na moo gën te itam moo gënal yàlla subhanahu wa taala ki nga xamee ne dafa yaafus ki nga xamee ne dafa yàccaaral ni yasar toog bañ a liggéey nee na kale moo gënal yàlla subhanahu wa taala moo tax mu nu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dullani ala amalin ida amiltuhu tegtal ma jëf joo xamee ni su ma ko jëfee ahabbani llahu wa ahabbani nnaas yàlla subhanahu wa taala dina ma bëgg waaye doomu aadama yi danañ ma bëgg gis nga mu jiital mbëggeelug yàlla subhanahu wa taala nga dégg ca ni kon mbëggeel gi ko nit ñi di bëgg day topp mbëggeelug yàlla subhanahu wa taala maanaam doomu aadama yi nañ ko bëgg ci loo xamee ni day neex yàlla subhanahu wa taala moo tax doomu aadama bi tam war naa bàyyi xel lool ci ni saa bu nekk
ki mu jiital mooy yàlla subhanahu wa taala ndaxte wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kaanu muminin sàkku ngërëmal yàlla subhanahu wa taala ak ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a yey ci doomu aadama bi muy sàkku ngërëmal keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni laa taa'ata li maxluqin fi maasiyati alxaaliq maanaam du dagan ci kenn muy topp benn doomu aadama ci loo xamee ni yàlla subhanahu wa taala daf ko cay mere loo xam ni daf cay moye yàlla subhanahu wa taala kon moo tax mu ni ko digal ma tegtal ma jëf joo xamee ni su ma ko defee yàlla sopp ma nit ñi sopp ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko tontu bu gàtt ni ko izhad fi dunya yuhibbuka allah dëddul àdduna yàlla subhanahu wa taala bëgg la lan nag mooy dëddu àdduna ndax dëddu àdduna mooy ngay soli sagar ndax mooy ngay bañ a lekk lu neex ndax mooy nga bañ a tëdd fu baax ndax mooy nga bañ a wut oto bu baax déedéet dëddu àdduna buñ ko waxee moo di tarku ma la yaxtaaju ilayhi fi dunya mooy loo xamee ni soxla woo ko ci àdduna nga bàyyi ko ndax da nga gis doomu aadama yoo xamee ni danañu dépenser alal dépenser seen temps dépenser seen doole ci mbir yoo xamee ni ay détails la yoo xamee ni du dara jarul dara te ci heure boobu mënoon nañ ca profité ca seen digganteeg seen borom subhanahu wa taala ci temps boobu ñu jëfandikoo ko seen digganteeg seen borom waaye itam alal ak coono dañuy def ci loolu itam mënoon nañ ko def foo xamee ni dañ koy amee ngërëmal yàlla subhanahu wa taala kon nga gis ni maanaam nit ki ci boppam bu ko yàlla defalee xéewal war na caa lekk lu baax war na caa naan lu baax war na caa sol lu baax war na caa dëkk fu baax war na caa am waruwaay bu baax moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan texeeg àdduna ci ñett la tegu mooy nga am dëkkuwaay bu baax am soxna su baax am waruwaay bu baax waykat ba ni xassin thiyaabaka ma stataat fa innaha zeynu rijaali biha tuazzu wa tukramu farfaafu thawbika laa yaziiduka rifaatan inda alilahi wa anta abdun mujrimu mu ni na nga rafetal sa yére ci lu dul puugarewu ci lu dul wanewu ci lu dul jaay jomba ñaaw ak jaay taar waaye na nga ko def pour feeñal xéewal gi la yàlla subhanahu wa taala def moo tax mu ni xassin thiyaabaka ma stataat na nga sol sa yére yu rafet sa kémtalaayu kàttan ndaxte fa innaha zeynu rijaali biha tuazzu wa tukramu ndax kat loolu mooy taaru doomu aadama bi ci lañ koy fonke ci lañ koy respecté ndaxte nag farfaafu thawbika laa yaziiduka rifaatan inda al ilahi wa anta abdun mujrimu maanaam sol yëre yu ràpp maanaam yu xotteeku loolu amul lu mu lay yokk fa yàlla subhanahu wa taala te fekk yow yaa ngi doon jaamu yàlla boo xamee ni da nga dëkke di tooñ yàlla subhanahu wa taala moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni inna allaha taala ida an'ama ala abdin yuhibbu an yara athara ni'matihi alayhi yàlla subhanahu wa taala bu fekkente ni dafa defal jaam bi xéewal day bëgg gis jeexitu xéewal googu muy feeñ ci jaam boobu saa bu nekk kon ñu gis ni dëddu àdduna mooy loo xamee ne amoo ci soxla nga bañ ko itteel donte sax lu dagal la ci yow waaye nga gàttañ lu yem ci li nga xamee ni maanaam loolu doy na la sëkk waaye itam nga ànd ak sàmm ba bàyyi lépp loo xamee ni lu lënt la ndax nag maanaam boroom xam-xam ba nee na aqalu nnaasi az-zuhaad mu ni maanaam ñi gën ci nit ñi ëpp ci xel
mooy ñi nga xam ne dañoo dëddu àdduna ndaxte li annahum ahabbu ma ahabba allah wa karihu ma kariha allahu min jam'i dunya ndax ñooñu dañoo bëgg li yàlla bëgg subhanahu wa taala waaye bañ lépp loo xam ne yàlla bañ na ko ci dajale àdduna gi ak dajale alal ak puugaréewu ak wanewu nga gis ni kon doomu aadama bi kon li nga xamee ni moom la war a def ci àddunaam mooy lépp loo xamee ni maanaam xemmem téef la ak bëgg-bëgg mu néew